donc jaara mu doon xale boo xam tam dafa am talent bu rëy. donc waaw dañ ko def ba pare dafa gëm li muy def quoi loolu am solo. non si jaara dafa doon xale bu gëm li muy def ba pare am talent macha allah am talent trop trop trop. donc projet yi moom. ba pare rek ñu ngi ci ginnaaw di ko soutenir rek loolu moom yàlla baax na. waaw national ci Sénégal mais sur le plan international mun na andi Sénégal lu bari suñu andee ñun ñëpp jàpp ko te yow tàllal nga ko ndox bi ñu ngi lay remercier bu baax famille bi yëpp à travers ma voix ñu ngi lay remercier bu baax di la digal bu baax. yow ñoo far jërëjëf moom. waaw jëf waay mais kontaan naa trop. bu baax la ñoo far. merci Jaar beaucoup kontaan naa ko sër. maa la gën a kontaan franchement merci beaucoup. gis naa waxtaan bi am na solo trop quoi. gën a góorgóorlu rek léppay baax. Inch'Allah. daa jëf te. D'accord, merci beaucoup. Merci beaucoup. Ok. Merci. Ok, ciao. Ciao. jërëjëf moom. Ok. ñu dellu si cadeau yi ah. waaw léegi. waaw. instant bii nag ñu nekk ci groupe bi tey jii koo choisir mën na yëg da nga ko mën a jël de comme demande. D'accord léegi man maay choisir wala yaa choisir. su la neexee nga choisir deux ma choisir trois. D'accord nañ def loolu. léegi kon maa njëkk a choisir wala yaa njëkk a choisir. njëkk a choisir. D'accord. D'accord. Soxna Maymuna. Oui. Soxna Maymuna daa mel ni yow lañ tànn de. yii loolu moom nu ma ko gëmee moom. Ah. si loo nekk Soxna Maymuna. maa ngi si jàmm bu baax maa ngi si jàmm. Soxna Maymuna mën nga taal sa caméra bi. ankay. dama ne sama téléphone baa leeroon nag. waa Soxna Maymuna. yaa def say verre. aj ko gis nga. ah Soxna Maymuna daa mel ni yow lañ tànn de pour saag bi. ah jaar loolu moom nu ma koy gëmee moom. léegi yow saag bi yow buñ la ko joxee yow foo koy solee noo siy sañsee noo koy def. gàddu ko xanaa su may génn. waaw def sa lan. sañsa bu toog. ah ban genre sañse nga koy boole. ban genre sañse nga koy boole. tay baalaata chemise. waaw def sa chemise bu baax ak lan. ak samay talon. waaw def sa chemise ak say talon def sa pantalon wala sa jupe. non pantalon lay gën a àndal. waaw non tu as raison waaye léegi xam nga ni ñuy def. léegi nag may envoyé dama lay suivre léegi nii comme ça ma bañ laa di. léegi nag nga envoyé message TikTok nga envoyé ma sa adresse ak sa code postal ak yëpp ak sa numéro téléphone ak sa adresse email dégg nga. d'accord inchallah. daal yaay borom saag bi Soxna Maymuna. félicitations merci beaucoup kontaan naa. merci beaucoup si li nga may topp li nga may sopp loolu yëpp franchement je te remercie si sa soutien. Pas de problème merci beaucoup. merci beaucoup chérie. ok bye. ciao. saag bi am na borom. merci. saag bi am na borom. man nag lii bu gis la yow maa xam ne ñu koy daal. donc deuxième cadeau bi. est-ce que kon du ma la jëlaat en tant que host comme ça ñu battle en attendant ma lay wan deuxième cadeau bi wala ma wan la deuxième cadeau bi après ñu battle après ñu defaat invité comme ça ñu wax ak fans yi. wala yëpp après ñu batal. nañ def loolu. ok.
ok waaw kay sama gars yi deuxième cadeau bi deuxième cadeau baa ngi nii ma ubbi sama tànk yi heure bu Adamo paree waxal ak chéri wam rek ñu wan leen ko jaara ma ñëw nga wane benn cadeau bi. I can't go without you.